salaamaaleykum yéen mbokk yi ñu topp fii ci YouTube international ñu ngi fii ci Kër Massar ñëwoon seet si genn góor gu mag kuy waxtaan ci Serigne Touba ñu ko wax Serigne Modou Mamoun Amar nekk fële ci RTS 1 tey jii nag moom lañ ñëwoon fii ci Kër Massar seet si ko war a seq moom waxtaan laaj ak tontu ngir mu leeral ñu lan mooy dëgg màggali ak ku war a màggali yan nga war a mel ak jullit bi war a jógee dem màggali yan comportement la war a yor looloo waral nag ñu waroon a ñëw fii ci Kër Massar seq moom ay laaj mu ñaax ñu war a seq moom it waxtaan woo xam te dina gën a leeral ci dëgg màggal gi ak taalibe bi war a màggal yan comportement la war a yor loolu moo nekkoon suñu yitte pour ñu ñëw war a seq moom waxtaan kon bisimilah ñu yegg ci biir war a seq moom waxtaan wi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il mustafa al makin wa imamil mujahidin. dañ naa fekk fii ci kër gi war a seq yow ay laaj mais dañoo bëggoon a xam maanaam képp koo xam tamit taalibe nga war a màggali yan comportement nga war a am boo jëmee ci màggal bi kuréel gi nga xam Seexul Xadim moo ko woote woon yan comportement nga war a yore. tabarakallahu xam naa mën nañoo wax ku dib taalibe waaye mën nañoo wax ku dib jullit ndax màggal gi bis bi bisub lislaam la bisub jullit ñi la amatan waaye nag bisub murit yi la xaasatan waaye ñëpp ko bokk tabarakallahu liggéeyali ka gën ci li yàlla bind te moom la yàlla tànn mu tiim ñëpp waaw li xidmatil muxtaari fi sahri safar waaye nag wax na weer wi wax na date bi wax na turu bis ba mu génn mu des nag fa mu jóge mu ni min daari tudaa bi Mbàkke baari bi isni xaalixil bara ya albari nee na maa ngi génn ci sama kër gi nga xam ni moom la ñuy tuddee Mbàkke baari waaye nag génnuma it ci sama coobare bopp ak sama bëgg-bëgg bopp képp wante bi isni xaalixil bara ya waaye ci ndigalul yàlla laa jote ndigal sama borom ni ma jógal liggéeyali sa soppe bi tey sama soppe bi nga xam ni moo ma gënal ñëpp nga xam ni lu waay bëgg ci man yàlla yaa ngi koy jaare ci am ngërëmal muhammadu rasulullahi képp ku déggul ngërëmul muhammadu rasulullahi doo dégg mukk ngërëmul yàlla subhanahu wa taala mu daal di jóg nag taxaw nag nekk ci liggéey boobu amul lu mu jànkoonteelut amul lu mu dajut amut loo xam ne lii teguñu ko ciw mitit waaye mu muñ xam ne am ngërëmal njol màkka ba am ngërëmul yàlla moo ko gënal lépp dem na ba benn bis mu woo njabootam gépp doom ak seex ak rakk ak mag ak ñépp mu dajali leen ñu dajaloo mu ni leen man day kilifa ga nekk fële ci Ndar daf ma yónneeb leetar wax ni dafa bëgg ma wuy ji ko ma di leen laaj nag ndax yàlla danoon yonent bi wa saawirhum fil amri sahaaba yi nga àndal del diisoog ñoom ci mbir yi bala ngay jëlati décision waxtaanal ak ñoom ba ku ne jox la sa xalaat boo demee nag ba gis ni xalaat bii nga yor mooy bi yàlla ànd su boobaa moom bu laajati kenn jëlal sa décision rek def ku la ca fekk baax na ku la ci fekkul man yàlla dinaa ànd ak yow loolu sëñ Tuubaa ñi leen comme nag yonent bi noonu la ko yàlla waxante noonu la daan def moo tax sax am na ci benn xës daam def ni xat saawara sahba xayrul xalqi takrumatan mu ngoog diisoo na ak sahaaba ya moom ki gën ci mbindeef yi ngir carali leen loola mu ni man nag comme yonent bi rek laay roy ndax nag moo noon xin nii i'tidaaha yàlla maa ngi lay ñaanal nga fegul ma lépp lu dig noonoo ma bañ caa nekk sidd nii ihtidaa maa ngi lay ñaan nga dolli ma ak njub waaye xini ihtidaa sidd nii maa ngi ñaan itam nga dolli ma ihtidaa ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xin nii ihtidaa sidd nii ihtidaa sidd nii ihtidaa waaye nag bila anaayi daal di ko ni nag safi ixtifaa'i bila jafaa'i tayyib asaa'i tayyib xadaa'i maa ngi lay ñaan nag nga may ma roy njol Makka waaye nag roy gu sell laa bëgg nag nga dimbali ma may ma ko waaye nag bilaa jafaa'i bu ma ko roy mukk roy boo xam ne jafaa lay àndal jafaa mooy li nga wane ci kaw mu rafet lool
waaye bokkut ak la nga nar ci biir mu ni man li ma wane ci kaw ba mu rafet yàlla na nga ma notal sama xol ba la ne ci sama xol niroog li ma feeñal nga xëy kon dara ci ngistal dara ci aqdu dara ci hasadu dara ci buxdu yooyu yëpp du am ci moom mu daal di leen di dajale ngi leen léegi nag dama leen di laaj lu ciy seen xalaat ñëpp jóg kenn ku nekk ni ko kuy defar nit bi sa tax ca nun ñi ñëpp ku ne jox nga ko lu ëpp junni nit danoo bëgg nga jox nu ndigal nu xeex ak tubaab yi ba ñu jeex nga bañ a dem wala nu xeex ak ñoom ba ñu jeexal nu nga xam ne dañ koo fekkiwut ñoom loolu lañ tontu seen cofeel ci sëñ Tuubaa noonu la toll woon waaye sëñ Tuubaa ak gëmam yàlla ak féeteem yàlla nu mu toll mu daal di leen di tontu ni leen anni lam arju sadiqan walam axaf aduwan wa zimaami bi yadillahi mun leen man nag maa ngi leen di xamal ni ragal noon bii teewut ma wuy ji leen waaye yaakaar xarit boo xam ne bu mettee mu jàppale ma it taxul ma woo leen waaye maa ngi leen di xamal yéen ñëpp ni man sama baat yàllaa ci takk ak buum di wammat te fu mu ko jëme rek foofa neex na ma mu dal di toog nag ba tubaab yi bind ko leetaraat ba muy ñett demut am na ñu dem ci gouverneur ni ko waxoon nañu leen ni la boo ko woo du la wuy si faaliwul kenn gouverneur nag tàmbali di gëm li ko ñooñu waxan fekk Sëriñ Tuubaa ba ñu la wuy ji waaye moom demali rasulullahi lay déglu te déggu ko ba rasulullahi feeñu ko nag ni ko man ngaa dem sa borom jox na la ndigalul nga dem waaye nag maa ngi lay garanteel ni demal imsi la taxzal garar demal bul ragal dara kenn du la mënal dara insha allahu taala moom la Sëñ Tuubaa bind ci benn wooyam mu ni wa jaala al muxtaara sallallahu alayhi bil aali wa man walaahu lahu ijaban maanian min addarar wa xaala imsi la taxzal garar mu daal di dem nag kon loolu mooy cosaan ak sabab bopp màggalug Tuubaa gii Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñibbisee jóge Gabon ci 1902 xam nga ni tuuti la fi toog ba 1903 ñu dellu yóbbuwaat ko république islamique bu Mauritanie booba yaara taxan Cheikh Sidiya al Baba moom wax na leen ni leen ku ngeen mën a tiit ci moom aw ay bu ci Sëriñ Tuubaa mi bokk moom aw ay du jóge ci moom mukk insha allah ñu ni ko loolu wóor la mu leen mën naa koo garanti ñu ni ko kon ndax di nga doyloo ñu jox la ko mun leen waawaaw ndax ragalu mu ci moom dara loolu bokk na ci li ko delloo Mauritanie beneen bi tubaab yi ni fa ñu ko yóbboon dañ dul ay jullit jànguñu xam-xam xamuñu alxuraan te bariwuñu ay nit yàlla nan ko yóbbu fi ñi nga xam ni lu muy jaay ci xam-xam foofa la Sénégal daan jàng ji te itam ñooña fa la sëriñ sa yem kon nag nañ ko yóbbu foofa li mu doon të dootu ko të loolu it bokk na ci li tax waaye bañ ko yóbboo gànnaar 1903 mu nekk fa ba 1907 xam nga ni gànnaar foofee la jotee wirdul maaquus ci dëkk bu ñuy wax Sarsara ci juróomi fan ci weeru Ramadan wala weeru sawal ñaar yooyu xaw na ma rëcc ci tuuti mais benn ci la mooy weeru koor wala aw koor yi waaye juróomi fan ya ca la ko jot yàlla jox ko njool Màkka ni ko jox ko Sëriñ Tuubaa mu jox ko Sëriñ Tuubaa moo tax mu tudde ko al wirdul maaquus minallaahi waaye bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ki ko jëkk a wirdi ci àdduna Sëñ Tuubaa jëkk koo teg ci ab loxoom it naarub gànnaar la kooko ko jëkk wirdi Sëñ Tuubaa imla ak ko ci làmmiñu boppam kon foofa ci gànnaar fa ñu doon yaakaar ni bu fa demee day dellu gannaaw fa la waxee ni inna alladina ila sarsara qad qasadu siyaarati faaraxu daarayni aw sara fala waxee it ni hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan doona suxtin inda sarsara lahu sanaa'i wa ridwaami bila saqatin musqaadali min bani daymana ansaara lillahi kulli lada al abaari makrumatan minha irtahalna fiha jamma man saara
kon daanaka la ëpp ci li mu am ci xeeti teraanga gànnaar googee la ko sun borom joxe kon la ñooña doon yaakaar ni dafa nekk ci yéen Jolof ba 1912 mu jóge fa ñëw njaareem foofa lañ ko defoon iqamatul jibriya mooy résidence surveillée mu nekk foofa nag ba ci ñaar fukki at ak benn jëm loola ci kaw daal ci la door a jot ndigalul nag màggalu Tuubaa gii nag mu santaane ko sëñ. jërëjëf Baye Mamoun waaye li ma bëggoon nga ñëwoon ni mooy diggante Cheikhul Khadim ak Lamp Fall Baabul Mouridine mooy maam Cheikh Ibrahima Fall foofu laa bëggoon nga dugal ñi bi ndax suñu mbokk Baye Fall yi dañoo am cofeel lool ci seen bi tey maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du wax Cheikhul Khadim te doo ko tudd ma bëggoon nga dugal ñi foofu tamit. waa xam naa ci yoonu murid képp ku ànd ak Serigne Touba rek da nga am cofeel ci Serigne Touba ndax ku ne bari na ci ñoo xam ni ba ñuy ñëw doon nañ kàngaama wali yoo xam ni doon kàngaama ci xam-xam yoo xam ni bu ñu réyeen wala ñu yëg seen bopp duñ topp kenn ndax booba melan nañ ñoom sax lu jar topp waaye ñu bàyyi loolu lépp ñëw ànd ak Serigne Touba noonu la ko Cheikh Ibra Fall defee ba muy ñëw ci Serigne Touba ndomb ak doomi soxna la yor jàngit ba am xam-xam ndax ku dem ba ni damay wër ku ma yeggale ci yàlla kon booba am nga yàlla xam nga yàlla ndax boo ko amul woon xamoo ko doo wut ku la ca yeggale kon yegg ci la deful woon waaye tegu woon na ca yoonoo tey daw mu jóg nag ñëw ci Serigne Touba jox ko boppam ba mu ko joxee boppam it wax na ko ni ko adduna jii de soxlawuma fi lu toll ni kawarug doomu aadama ñu fay ma ko fi lu may liggéey rek addunaa tax sëñ bi tontu ko ni ko waaw ban pas-pas nga am mu ni ko pas-pas bi ma am pour wut loolu de bu ma fekkanu armeel boo xam ni borom faatu na nangami at waaye nee nañ ma daana yeggalee nit ñi ci yàlla danaa tërbiyewu armeel booba ba armeel ba yeggale ma ci yàlla ci darajey kooka Sëriñ Tuubaa ni ko kon day doon nga ma ci wet ndax man bi ma ñëwee adduna te bëgg a sës rëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa xool asamaan si biddiw yi xool suuf si xam ne asamaan fii may tiim ak biddiw yi moo ko daa tiim xam ni suuf fii may aw ci la daan aw pas-pas boobu laa am di ko liggéeyal ba sës ci moom rëkk ba fi mu ne boo nee xaadimu da nga naan rasulu nilaahi boo nee xaadim rek rasulullahi nga ciy teg boo nee rasulullahi rek yàlla nga ciy teg diggante yàlla ak njol màkka dara nekku fi ku dul yàlla njol màkka diggante Serigne Touba ak njol màkka dara nekku fi lu dul njol màkka amul leneen lu fi xaj kon sës na ci njol màkka sës ci yàlla noonu nag la ko Cheikh Ibrahima Fall di tarbiyewu goo xam ne ña dajoon ak ñoom te wutuñu yàlla ku ñàkk fayda lañ ko tegan wala ku dof wala ku ndeyam liggéeyul fekk xamuñu ni ku ndeyam liggéeyal ci ni ko wolof di waxee ak ku nite day fekk fu njariñ nekk mu di ko fa wut ki ndeyam liggéeyalut te yeewut amul xam-xam te dof mooy kuy wut njariñ te wutewu ko fu mu ne moo tax Serigne Touba doon wax lam anhu maalam yufidi fu ngeen seen ma sëgg fa rek sëgg leen fa man du ma sëgg mukk fu ngërëmul yàlla nekkul lam anhu du ma sëgg maa ci barab boo xam ne lam yufidi luy jëriñu nekku fa tabarakallahu kon Cheikh Ibrahima Fall topp Serigne Touba ba Serigne Touba defal ko lim ko defal mu mel ni mu mel di cërub yàlla nag innal fadla bi yadillahi yuti man yasa yàlla nee na maa moom nga neel te nu ma neex laa koy defee faalun li maa yurid it nee na man maay jëf nu ma neex maay jëf ci ku ma neex maay jëf ci fu ma neex moo tax yonent bi ni min husni islamil mar'i tarkuhu maa la yaani yonent nee na képp koo xam ci yéen nii dees na ko wooye ab jullit na fekk mu doon koo xam ni lu mu xamul rek maandu na ca kooku rek lañ sañ a wooye jullit waaye koo xam ni loo xamul danga ca wax ba wax ca ba jéggi ca dayo te amoo ca benn xam-xam yonent bi nee na kooka bu ko kenn wooye jullit ndax doonu ko yonent bi waxaat ni da maa yuribukum ila maa yuribukum bàyyi li la doyut te dem ci li la doy lu la doyut nit ko am na lu ko doy rek mu am droit ni loolu doyuma waaye nag du dëgg kenn sañu ko demal ca la la doy nga nekk ca ndax lu la doy ba nga deeni lii rek la am na kum doyut lu doy nit ba mu deeni lool rek la waaye moom la ñu wooyee baabul muridiina jëkkul ci yoon wi waawee moom la ñu wooyee làmp nag mooy leeral
baab ci la ñuy jaar jëkku fi te tudd ñaari tur yooyu kon xam ngeen ni am na cër boo xam ni cër xaas la bu ko yàlla jagleel la ca des nag mooy nun taalibe yi nu roy ko ndax nag ku bëgg a doon ab taalibe dëgg di nga roy Cheikh Ibra Fall ndax moom Sëñ Tuubaa mësta wax mu ni loolu lu tax mësta woote mu ni lu tax moom daal lu sëñ bi digle rek loola ca la nekk lu mu diglewul nag téene ca boppam waaye it nag mësta xir mësta wee it coobare boppam mësuta def ak li mu doon bëgg sëñ Tuubaa lu mu masaa def rek sëñ Tuubaa ko ni defal loolu waaye daawul topp bakkanam bay def lu ko neex rek moom comme Seydina Abou Bakar rek Seydina Abou Bakar moom xamul woon dara lu mu xaman daal buñ ko nee yéen te nee na nangam mu ni ndax Muhammad ko ci làmmiñam ñu ni waaw mu ni ay ca bu ñuy nakk-nakkal mu ni tekk ba dégg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag ñu tuddi ko siddiq waaw moo tax sëñ Tuubaa di ko wax naan Abou Bakrin siddiqu su sidqi wal wafa rafiqu nabiyul Mustafa al gaara an ba'u kon nit day dëggu ba pare dëggal ba pare matal dëggal ga dëggu ak dëggal bokkut dëggal mooy lii de dëgg la waaye nag demoo ci dëggal ca dëggu mooy lii dëgg la ba noppi dem ca al wafa mooy matale mooy nga fexe nag ba la nga ni dëgg la ba dugg ca nga matale sarti la ca borom santaane te bañ a wee suñ xeli bopp ak suñ xalaati bopp ak suñ bëgg-bëggi bopp ak nii laa ko gisee yoon wi amul nii laa ko gisee yoon wi nii la ci Sëñ Tuubaa santaane rek moo am moog lislaam ñoom lislaam amul nii laa ko gisee ni yàlla ne nii la rek noonu moo am moo tax lislaam xamul logique tabarakallahu kon nag Cheikh Ibrahima Fall ngoog waaye képp ku topp Serigne Touba it noonu nga meleen ci Serigne Touba jeex ci tag di wéyee ndigalam di bàyyi ay tereem ñoom ñëpp tabarakallahu yal na yàlla doon leen leer tabarakallahu li ñuy tudde su'al muhaal la mooy laaj boo xam ni dafa jomb ki nga ko laaj tontu ko ndax ba mu doonagul Sëñ Touba sax xaw ma Sëñ Muntaxa dëgg rawatee nag bi mu doonee Sëñ Touba bi mu doonee Sëñ Touba moom bu ma ko umpale woon fukki yoon umpale waat naa ko téeméeri yoon waaye nag li nga xam ne de xam naa ko ci moom mooy lu dul baatu xalifa général des mourides dollikuwul ci moom loolu rek dolliku ci moom waaye lu dul loolu rek muy jub ga muy maandu ga muy ragal yàlla ga muy xam-xam ba muy nangoo jaamu yàlla muy nangoo yërëm nit ñi mooy respecté ñëpp mooy jox ku nekk ab cëram mooy kenn ku nekk la yàlla defal mu nangul la ca ba noppi ànd ca ak yow ba noppi woyof lool suufel boppam lool jàpp ni ku mu dajeel rek yaa ko tiim ci suñu borom moom noonu la jikkoom mel waaye li beneen jikkoom bi nga xam ne ñëpp ko war a roy mooy ku fi mas a toogal Serigne Touba rek dégg nga jërëjëfam ndax topp na la di ànd ak yow ànd ak magam ju baax ja nag def ko mu di sëriñam nag di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Basir al Muridu Saadix nag tabarakallahu mu topp ko ba noppi koo gis toog fa mu toogan di def la mu daan def ku fii Serigne Touba rek raamal na la ku fii Serigne Touba rek raamal na la sukkal na la ba da ngay dee ni doonul dara ci yoon wi moo tax luy xeetu baax rek xalifa général des mourides la ci dolli ko kon nag kooku jub ga mu jub ak maandoog ragal ga mu ragal yàlla ak téye ga mu téye aw làmmiñam ci lu mu xamul ku di murit loola la ko war a royee waaye rek buñ taxaw rek ci mooy xalifa Sëñ Tuubaa bu baax ban ko xamee ba xam ne mooy xalifa Sëñ Tuubaa te baax lool nan ca boole roy ko nag dinaay faral di wax ni nun lu gën a ëpp yéem leen gën a man waaye roy moom duñ ko def lu bari waaw ma tàmbalee ci sama bopp man yéem daal mën nan ko waaye roy moom léeg-léeg moom ñu xaw ci doy war daal Cheikh Mountakha daal mu nga noonu waaye nag xam ko moom bu ma la waxee dëgg moom defu Sëñ Saalihu Mbàkke dégg naa ci làmmiñam mu ni Sëriñ Tuubaa gàmmo la daa def màggal mu digle ko ci làmmiñam daa ko dégg mu ni nag nit nag ku bëgg a am ngërëmam la mu daan def ak la mu diglee da nga cay nekk kon sëñ bi ku ne xam na ni njaarim la daan gàmmoo booba tabarakallahu njaarim doyen na waar njaareem it la diglee màggal gi foofa it def na ko fa moom ci boppam ay at bëriwut waaye def na ko fay at ni mu diglee màggal gi nag la diglee ñu di ci def bernde mooy lépp lu dagan ci lislaam nga wut ko di ko jox jullit ñi ñu di ko jariñoo te yàlla rekk tax nag boo reen téeméeri nag it jàppal ni ku rey wenn nag dong boo reyul woon wenn nag te fekk ñàkk ko moo tax jàppal ni rey nga téeméeri nag ndax moom moo noon
li ko tàmbalee ci diggante ñaari keef yi diggante giléem ak ginaar mu ni ku am ginaar bu ko xeeb ku am gëléem bu ko naw lépp ci biir bernde jële waaye la ma ci soxla mooy ñu def ko ngir yàlla rek kon moom moo digle màggal gi moo ci digle bernde yi nañ ciy góorgóorlu waaye na yàlla képpit di tax ak jëfandikoo ndigalul Serigne Touba ak sant ci yàlla subhanahu wa taala loolu daal la nañ ca góorgóorlu bu baax a baax nag ndax Serigne Touba moom lu mu digle rek ndigalul yàlla la subhanahu wa taala fi nag man damaa doon ku ngóttut moo tax ma woote ko fii ci Touba ñëpp ñëw defe si ko fii ci Touba am na ku ma nettali ni waxoon na ni kuy liggéeyal nit da nga koy liggéeyale fi kanamam mu di la gis loolu nag dañ ma koo nettali waaye dégguma ko ca wax jamu wax moom tabarakallahu waaye loolu it yenu na maanaa waaye li wér rek mooy indi gi mu ko indi Touba woote ko ci bis bi ñëpp di ko daje moom Serigne Touba ànd na ci yàlla ànd na ci yonent bi ànd ci parce que bu ci àndul woon nii mu rëyee du rëyee noonu ba bis yëpp ci yoonu murit mu tiim leen kon nag sëñ Touba daa ànd ci la sëñ Fallou def yàlla ànd ci yonent bi ànd ci gis nga ba fi mu ne nii it noonu rek lay doxe ilaa yow mi diini dégg naa it ci Serigne Saliou Mbacké mu ni màggal gii mu ni aljanna amuli at amuli weer amuli bis amuli guddi amuli bëccëg amul dara waaye bu màggal gi ñëwee aljanna dina soppeeku ba nga xam ni dinañu xam ni heure bii mu soppeeku heure boobu lañ daan def màggalu Tuubaa ci àdduna loolu dégg naa ko ci làmmiñam ñoom nag dama gëm si di wax ba lu ñu wax rek man moog lu ma tiim ci alxuraan ñooyam ndax ñoom lu ñuy wax dañuy tiim alxuraan te nag yaxtasu man yasaau bi rahmatihi yàlla nee na man maa moom sama yëf di ko jagleel ku ma neex tabarakallahu fi mu ne ñu bari ñu weddi riñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañu ni riñaan mi fi yonent bi jaar na fa mënu faa jaar tey ñuy def ci bakkan ak yooyu defu ko mooy oxygène yooyu tubaab yi di def fekk na yonent bi muy wax alxuraan dafa leer yonent bi waxul ni maa riñaan yàlla moo ni maa riñaani Muhammad subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir kon yàlla moo ni maa ko def yàlla nag defam lu mu rëy ak lu mu dépassé bopp nit bu mu tax waa ji dee ni mënuta am bu fekkee nag ni waa ji moo ne maa ko def moom ma ne da caa gëstu waaye yàlla mi ni maamame te maa ko def amatul wax kon nag màggal gi daal mu ngi noonu nan góorgóorlu daal ba ku cay dem ak fu ko waay defe rek mu góorgóorlu ba natt bëgg-bëgg sëñ Touba mu def ko ca bëgg-bëgg sëñ Touba nag ci bis bi mooy bëgg-bëgg yàlla mooy bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw Baye Mamour ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant bu baax fekk si biñ la fekk si fii si kër seq yow ci leeral nga ñu indil ci màggal gi xanaa ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xam te ni ñoo ñuy topp ci UTV international base bi nekk fële si Angleterre suñu bokk diaspora yi di ko seetaan ñëpp di ko seetaan ci àdduna bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñoom ñaanal leen ñu yàgg koo fekkee magal bi yàgg cee am ay xéewal ci barke Cheikhul Khadim. waaw jërëjëf ñu nuyu leen ñoom ñëpp bu baax a baax te kenn ku ne la la tax a génn nga di ca daani sa doole yal na la yàlla may nga am ca la la tax a génn waaye itam ñu di leen dénk di leen ñaanal itam yal na yàlla not seeni cër ak seeni xol ak seeni xel ba ñu lu waay di sàkku nga di ko sàkkoo ni lislaam bëgg ko sàkkoo noonu ndax sàkkoo ni lislaam bëgg dana tax a daje buntu xiiwal sàkkoo nu wuteeg ni yàlla santaane dana tax foo dugg ñu tëj buntu ya kon nañuy góorgóorlu ci ndigali yàlla yi ku di jullit na nga góorgóorlu ci li yàlla ni nii la rawatina koy taalibi murit sëñ Tuubaa daana wax ne maa ngi leen di dénk ngeen di góorgóorlu ba lu ma waay di indil na mel ni ma bëgg mooy li yàlla bëgg kon nañuy góorgóorlu ci loolu kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu suñ mbokk yi nekk Amérique ak yi nekk Angleterre googu ak ñu nekk Allemagne ñu nekk France suñu xarit bu fa nekk bu baax bu ñu wax Iliman Feyor ak ñeneen ñu bari daal ñu ngi leen nuyu ñu nekk Afrique ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax Gabon ña fa nekk ñu nekk Congo Brazzaville ñoom ñëpp samay xarit fa nekk fu ci nekk dem naa fa seeti leen di leen ziare bu baax a baax kon daal sëñ Touba ngi nii bañ koy teg loxo ci 1895 nga xam ni moom mu ngi gane jamono 1853 li ëpp loolu lañ bind mi ngi sanc Daaru Salaam 1886 mi ngi sanc Touba Mbacké 1888
sëñ Modou Moustapha Mbacke gane jamono Darou Salaam 1888 sëñ Fallou Mbacke gane jamono Darou Salaam 1888 ca fin ba début 89 mu sañ ci Touba 88 def xalwatoom ba 95 ca Touba Mbacke foofee la jote liggéey bii fii la ko yonent bi feeñoo wax ko ca pencum Darou Khoudoss ci jàkk jooju ci Darou Khoudoss 1895 ci lay jóge Touba ñëw Mbacke Bari googee la jóge 1895 ñëw jeewal jóge jeewal ñëw Louga jóge Louga ya mujj ci ñaar fukki fan ci weeru safar la ñëw Ndar nekk fa fukki fan ya des ci safar dugg gàmmo nekk fa gàmmo ba ñaar fukki fan ya ak juróom-ñeent di bisub alxames mu jóge Ndar nag ñëw Dakar ba mu ñëwee Dakar koor la ëndaale Dakar 1895 la jël saxaaru ndox jëm si Conakry 1895 boobu la ñëw Conakry ci la ñëw Gabon foofa la nekk ci tukkeem boobu ba 1902 mu dellu si waat 1902 jóge waat fi 1903 dem Gànnaar nekk Gànnaar ba 1907 mu jóge fa ñëw Thièyène Jolof nekk fa ba 1912 mu jóge fa ñëw Njaaréem nekk fa ba 1927 mu làqatu ci Zaïr fekk rasulullahi soppem ba xaritam ba sallallahu alayhi wa sallam boobee ba fii may waxee ak yow bis bu mujjee ñëw ci yoonu murit moom lañ gën a xemmem gën koo bëgg kon la nit ña noon la tubaab ya noon danañ ko éliminer ba li muy wax du fi amee mu ni danaa xeex ak ñoom ba li may wax samp ba dëgër ba bi nga xamee ni tubaab yi am nañu ay jamono ñu xiif xaalis lool seen réew di bëgg a daanu ñu bëgg a coloniser xaalis bi bañ ñëw di ko leb xaalis am na ñu wax ni téeméeri junni ci xaalisu ngordu la leen jox alors que ñu yëkkatee ci seen économie tabarakallah booba nag ba ñu ñëwee nag am na benn député boo xam ne ci député français yi la bokkan na ca délégation ba ànd ak ku ñu wax Yelli Sëy bi Sëñ Tuubaa rëddee bantam yooyu ngir buy julli bañ ko dox ci kanamam ñu di ko wax bantu satir yooyu tubaab bi ñëw sànni bant yi fél ko ni fii kenn du fi jullee Yelli Sëy moomee moo ñëw di xuloog tubaab yi ni leen dinaa ko sampaat ñuy xuloo ca takkusaan ba julli timis si jot alors que mun leen lu tax ngeen di fél ay bantam tam samp ko ci buntu néegam alors que Yelli Sëy moomee bokk ca délégation ba booba la jumaay Njaaréem di door a noppi ba ñëwee nag nuyoog sëñ bi ba ker gi sedd mu ni ko àndal ak sa gars yi ngeen dem seeti néegub yàlla boobee ba ñëwee xool ko Yelli Sëy yéemu lool ba mu ñëwee sëñ bi ko ana noo si léegi mu ni ko bii néeg kay yéemu naa ci loolu nga tabaxal ko yàlla te sa néeg yi mel nii waaw mu ni ko ana nu mu def ak sunu bant yooyee tubaab yi sànniwoon te ngay xulóog ñoom ni leen dinañ ko samp mu ni ko moom kay mu ni bii la ma yàlla fee ak bu war a am Tuuba tabarakallahu ba ci 1927 nag mu làqatu fekki boromam bàyyi na ndigal yooyu bàyyil na fi nag ñetti ndigal yoo xam ni moom la noonu mooy mébétam moo xëy mébétal na ko te yàlla mayu ko nag mu yeggale ko bu njëkk ba mooy dem Makka ñaareel ba mooy tabax jumaa ci Touba ñetteel ba mooy tabax daaray jàngukaay joo xam ni fu ne la nit di jóge di fa jàngi si ñett yépp nag am na léegi dem Makka gi ay doomam yu bari dem nañ Makka tabax jumaa jànge ci diggu Touba daara ju ñëpp di jànge Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké tàmbali na ko ci moom la ko yàlla dajaleel def kon dunduk Serigne Touba ngoog moo dund juróom-ñaar fukki at ak ñeent wala juróom-ñaar fukki at ak juróom loolu ci mbind mu jële ci sëñ Ahmadou Boussa mu ni umruhu udda aw ihi saa safain kaana haqqan min anfayil a'mar udda mooy 74 ans mooy ayin ak deel mooy juróom-ñaar fukki at ak ñeent ihi mooy ayin ak asaqer mooy juróom-ñaar fukki at ak juróom loolu la sëñ Ahmadou Boussa wax ni moom la sëñ Touba dund donte nag am nañu wax leneen waaye lii moom gis naa mbind muñ ko bind ma door koo sañ a liir nii tabarakallahu kon ñu ngi leen di gërëm. waaw Baye Mamoune dama amoon benn question boo xamante ni bi ma déggee nga résumé mooy Cheikhouna Bamba Khadimu Rasul moom cant gi mu ngi ko woote avant moo dem ndax man damaa jàppoon ni ku dem ba ñëw mooy feetu ba muy cant mais moom avant moo dem la woote cant. déedéet. avant moo dem léegi non avant ba mu ñibbisee ba am ñaar fukki at ak nangam ca njaareem la ko door a woote waaye nag bis bi ñuy woote nag mooy ba muy dem waaw ba muy dem waaw mooy màggal gi waaye nag bi mu koy santaane booba dem na ba ñëw ba am ñaar fukki at njaareem waaw loolu moom bu tudd nangam ca laa ko jànge ndax itam jamono jooju la dootu jamono yu waxe bànneex dootu jamono yi waxe xërte
dootu jamonoy waxi bëgg-bëgg waaye jamonoy loo wax am foo ko teg la te Serigne Touba it noonu la mel lu mu wax bind na ko bañ na ko ba voyage am bii fu mu mas a toll bind na ko fu mu mas a toll rek waaw ba bi muy daan wàcc ci géej gi di julli bind na ko ba mu naan man yul xanii fil bahri raw man li xurbati te ku dem ba nga xam ni wàcc ci géej gi dong la tubaab yi yéene sa moom lañ nar ci yow ngay fàttali ko ñi la ca sànni kon xam nga ni kooku tiitu lu mu wax rek ak lu mu def rek bind na ko tabarakallahu yal na yàlla dimbali te may ñu topp tànki Serigne Touba ak ndigalam di moytu ay tereem ci kàttanu yàlla xorma yonent bi barke Seexul Xadim ñu ngi leen di gërëm nag di leen sant di leen ñaanal bu baax a baax a baax xam naa Mara ak Yusufa ñoo leen dugal ci nde yéen yii du seen i mbir yéen yeneen mbir yi seen i mbir tabarakallah. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.